أنت ربي وكنتني بودادي فكسري لجنة بمدادي أنت ربي وكنتني بودادي فكسري لجنة بمدادي. Assane Sylla di président wu parti bi ñuy wax MPS Jëf ak Njariñ dëkk fii quartier Kër Cheikh Ibra Fall. Njariñ ndaje tay bi nag li doonoon solo si moo doon at mu jot MPS Jëf ak Njariñ dafay organiser safar googu nag jubluwuñ ci lenn lu dul santale sëriñ bi sunu borom ndax moom moo ko santaane di aussi loo xamante ne bi ñu ngi koy def daanaka at mu jot di bis boo xam ne bis bu mag la ci ñun ndaxte dajale doomu aadama yi wàcc kaamil def ay bernde loolu jàpp naa ne tawfeexu suñu borom la képp ku suñu borom cëral nga mën ko def. ñu dolli ci nag képp kuy kilifa ci quartier bi képp kuy kilifa ci dëkk bi rek ci wàllum diine teew nga fi tey ànd ak sa waa daara ñu wàcc ay kaamil bi ñu paree ñu def it waxtaan wu yaatu ci wàllum diine ñu ñaanalante ci suba gi. ci ngoon gi tamit noonu Oustaz Mor Thiam ñëw aussi def fi wax dëgg yàlla conférence bu am solo wala waxtaan bu am solo bu gàtt waaye te am solo ngir lan ngir jàjjiwaat nit ñi ci solo safar mooy lan ak yoonu sëriñ bi ak liggéeyub sëriñ bi. donc loolu mooy li nga xamante ne bii moom moo fi amoon comme événement doon it loo xamante ne bii wax dëgg yàlla sant nañ ko yàlla sant nañ ci yàlla bu baax a baax bi nga xamante ne bii mën nañu dem ba réussir ko ci suba ba ci ngoon waaw ñu matale ko. waaw parce que à part safar gi bi safar gi jeexee dama gis évaluer li fi nekk ci ay soxna daanaka boo ko calculer mat na 100 personnes ci ay soxna yoo xamante ne bi dañoo bàyyi seen yitte xëy nekk fi suba ba ngoon di liggéeyal sëriñ bi. ma gis ne financement mi ngi am gaa ma koy dégg ci mbale yeeg yenn activités yi ñu ngi leen di jox ñi 20 000 francs 25 000 ma jàpp ne loolu weer ba weer la te ci diggante weer ak morom ma balaa 25 000 yooyu di dugg dina am ay soxla waaw ñu jàpp nag ne dimbalee leen fonds boobu nga xamante ne bii 1 million de francs la pour que ñoom ñi di ko leblente ci seen biir nga xamante ne bii ci moment creux yi nga xam ne mooy weer yi bu mu xóotee kenn ci ñoom mën naa dem ca fond boobu leb ca dara wëlbati ca gaawantu delloowaat ko balaa weer baa dee muy jot 25 000 am wala 40 000 am donc loolu beneen ndimbal la boo xamante ne bi mi ngi ñëw à part rek 20 000 wala 25 000 wala 40 000 yi ñu leen di dimbalee par weer ci financement wu emploi yu bees yi mais lii dafa nekk fond boo xam ne dafay nekk ci diggante nag weer bi nga xam ne jamono ji nga xam ne yaa ngi liggéey te yoroo dara di xaar weer bu dee pour ñu jox la 25 000 donc soo amee possibilité am foo xam ne mën nga fa dem lépp fa 20 000 wala 30 000 wala 40 000 régler sa problème gaaw delloowaat jàpp naa ne dina la dimbale ba bu weer bi dee bu 25 000 yi ñëwee di nga ko mën a jariñoo donc loolu mooy objet bi moo tax ñu jëm ko def pour phase test na xool ci Jurbel yëpp lañ ko bëgg a def pour jigéen ñi aussi gën a am ci lu ñu jàpp gën a am lu ñu suturloo ngir seen développement mën a baax. yàgg nañ ko def xañ na daa tombewaat ak bii rek xam nga lu ci nekk ak jamono ji mi tombeel waaye yàgg nañoo financer groupement de femmes yu bari xañ na nag bii peut-être da ci ëpp volume mais dañ ko daan def par ay 250 000 wala léeg-léeg mu doon 300 000 léeg-léeg mu doon 400 000 ça fait des années ñu di ko def mais nag xañ na bii moo ci ëpp volume moom moo waral loolu xañ na mu gën a fés te volume bii nag moom lañ bëgg a tasaare ci commune yëpp incha allah ngir gën a wane aussi sunu pas-pas ak sunu jàppandal ci jigéen ñi nga xamante ne bii ñi ngi fi ci dëkk bi waaw loolu nag du local la tombeel nii mooy waaj a ñëw mais nag avant élection locale yi tamit ñi ngi ko doon def. waaw bari na am na projet yu nekk ci suñu kanam ñu ngi ci di ci waxtaan am na ci yoo xam ne xaj na lu sotti rek am borom parce que am na ci yoo xam ne boo koy tënk da nga koy dëxëñ ba nga xamante ne bii saytaane wala lu ci warul dugg du ci dugg mais xam naa ne daal incha allah. à partir de mois de octobre moom jàpp naa ne fii ba mois de décembre dinañ gis MPS Jëf ak Njariñ taxawaay boo xam ne ci commune bi nit ñëpp dinañ ko gisal seen bopp incha allah. waaw safar gi nag alhamdulilahi rabil alamin wàcce nañ fi ñeenti kaamil
kaamilub Serigne Amdi Ñang kaamilub Serigne Khadim Mbacké kaamilub Serigne Cheikh Gaye bu Ngayeen ak kaamil bi nga xamante ne bi mooy kaamilub Ahmed Seck mii nga xamante ne bi moo nekk fii di sunu wet waaw mu doon loo xam ne it ñu ngi koy sant yàlla bu baax te loolu tamit moo doonoon sax soleil bis bi daanaka li ci xewaat lépp ca ngoon ga dafa nekk ay effet secondaire rek waaye dëgg pas-pas bi rek moo doonoon kaamil bi ak bernde yi safar comme ni ñu koy defee sant le sëriñ bi sunu borom loolu rek moo doonoon yitte ji. waaw ngir barke bi ndax dañoo nekk ci chantier boo xamante ne bii suñu kilifa suñu mag sëñ Sidi Diop daf ñu koo dénk waaw mu doon liggéey boo xamante ne bii confiance la am ci ñun ba dénkuñu ko confiance boobu mu am ci ñun ba dénkuñu ko nag depuis juróom benn weer ñu nekk fi di ci liggéey mu nekk loo xamante ne bii pas-pas ak gëm dëkk bi ak bëgg gox bi moo waral mu def ko ndaxte marché bi nekk financement boo xam ne ëpp na plus de 100 millions de francs jàpp naa ne da ngay am pas-pas da ngay nekk un investisseur da ngay bëgg dëkk bi moo waral nga ñeme ko def ba en plus def ko ba pare nag def ko jox ko confiance koo xamante ne bi sa xarit la sa doom la sa rakk la donc suñu nekkee liggéey ba liggéey bi daanaka dugg ci juróom-benneelu weer daanaka mën naa ne muy bëgg a egg lépp lu ñuy def au lieu ñu koy defee suñu kër jàpp naa ne baatin bi ak safar gi li ci sëñ Touba wax li ci ku tedd ki bëgg ak kaamil alxuraan yi nga xam ne moom lañ fi doon jàng moo doon sababu ñu indi ko fi ñu ñaan ci ñaanaaleel aussi Serigne Sidi Diop moomu suñu borom gën koo kattanal ndax jàpp naa ne bu gënee am kattan gën a yokk rek njaareem gën a yokk gën a am kattan. waaw liggéey bi jamono ji ñu ngi ci mën naa ne à 80% yaakaar naa ne ñaari bloc yee moom moo ci des te ñu ngi ñaan yàlla fileeg balaa gàmmu ñu mën koo finaliser pour mën a defal mairie bi première réception bi nag duwul ne dafa yegg ndax dinañ tegaat ci kaw. waaye li ñu waxante woon ak mairie bi ci suuf mooy 86 cantines yi moom ñu defar ko mu pare fermer clé en main incha allah ñi ngi ñaan yàlla fii léegi gàmm gi ñu mën koo yeggale ba woo monsieur le maire ngir mën ko transmettre aussi premier mu ñëw réceptionner premier lot ak rez-de-chaussée bi nga xam ne moom la ñu waxante woon nga xamante ne bi yegg na tout fini. ci kaw incha allah aussi ñi ngi xayma xaj na du yegg 86 comme ni mu amee woon ci suuf. waaye nag c'est sûr que dana romb 50 cantines moom c'est sûr incha allah waaw total cantines yi à peu près normalement 172 la woon suñ ko reproduire entièrement mais mën naa am dafa yegg peut-être dinañ yegg ci entre 150 ba 160 cantines. mujj mooy sant yàlla bu baax di sant suñu waajur yi sant sama papa sant aussi liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñoom laa àndal yëpp ñu nekk fii di liggéey Baye Modou Ndiaye di seen chef nga xam ne mooy conducteur des travaux maître maçon yi di Thierno Ngom Dan Jabaay ak Gànna Ñing ñu doon ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo yore liggéey bi ak seen maçon professionnels yi ak meneen bari yi ñu nekkal yëpp di liggéey di sant aussi sama fournisseurs yi nga xam ne lu ma soxla saa su ne même bu ma xawee yéex a fay sax ñu yónnee ma ñooñu aussi maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant samay waajur di sant soxna yi fi nekk yëpp responsable yi MPES yi aussi jëf ak njariñ ñi jóge Dakar ak ñi jóge Touba ñëpp ñëwoon tey fekke mbir mi sunu tante yeeg waa koñ bi nga xamante ne bi lu ñu woote ñoom ñëpp ñu jóg ñoom ñëpp amal nañ leen cant amel leen gërëm santit sama collaborateur direct yi nga xamante ne bi saa su ne lu may def ñoo cay jiitu mooy ñoom Ousmane Mbaye Ousmane Ngom Assane Mbaye Dame Mbaye ñoom Aliou Madior Malick Diba ñoom ñëpp ak vraiment ñoom Thierno Ngom ak ñoom Danak ñoom ñëpp daal seen taxawaay ñu ngi koy sant di santit ñoom Ibrahima Ndéem Makumba Mbuub ak sëñ Moustapha Diop ci délégation yi nga xamante ne bi def nañ ko di ñaanal ñëpp suñu borom defal ñu tawfeex ba bu déwénee ñu mën cee def lu gën a kawe suñu njort incha allah waaw. anta rabbi wa gudani bi widadi